mës a am. fukki bakkan ak ñeent rot na ci, ñaata nit ci blessé. bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot, bañ na ne du leen indemniser. ña ca gaañu ñun ñii ñoo leen di faj ba tey. dañoo jël ab kër fii Wakaam dugal leen foofu di leen faj, ñii ñu ngi ci rééducation, ñii ñu ngi ci situation yu métti, ñii dañoo tétraplégique. weer wu ne dinañ ci def nu mu tuuti million ak genn wàll ci di leen faj. Macky Sall ne yoonam newu ci, du leen recevoir, du recevoir seeni mbokk, du indemniser ñi seen bakkan faat. mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence? te pourtant bi ñu ne ab militantam faat nañ ko ci loo xam ne du violence bu ñu xam politique, assassinat la, dafa dem indemniser. même ñi mu àndal ñi ñu dàqoon assemblée bi mu nekkee nguur dafa dem indemniser leen. ñii seen bakkan rot mu ne du ci joxe fukki dërëm te du recevoir seen waajur. est-ce que am na lu ko ëpp ci violence? est-ce que am na? kon chaque jour nag ñuy dund ak ñoom loolu, saa soo génnee coggal ñoo ngi lay topp, foo dugg ñu ngi lay espionner, sa kër dañ koy surveiller, sa njaboot dañ koy surveiller, say doom dañ koy surveiller. loolu du violence. essayer am une torture psychologique sur les gens, te ci nguuru Macky Sall la xewee. le 25 juin 2021 yéen ñëpp seetaan ngeen fii bañ may attaqué assemblée nationale, député ñëw di def sa liggéey ñu attaqué la ci loo xam ne dañ koo yàgg a waajal, ñu yàgg ñu koo yégal. moo tax bi mu amee ki ko def defe naa dootu ko def, wala marakisam fekkewu ko. lu ñu yàgg a waajal bi mu amee da koo félicité moom, parce que yëfu xale yooyu lay def. nit kuñ ne kii saaga na Sonko wala kii mu dugal ko ci avion photo ak moom, président de la république. lan moo gën a violent loolu? nañ ma ko wax. ak yeneen yoo xam ne 31 octobre bii weesu wala 15 octobre gis ngeen ba ñu may attaqué Ziguinchor, te ki ko def moo ko may fit, ndax moo dajale ay ndawam, mooy yenn ndaw yi ngay gis rek mu caamuc yooyu nekk ci télé yi di wax ne leen kii seen masse yéen a war a xeex ak moom, yéen a koy attaqué. parce que ñoom lu ñu def ak lu ñu reñoo ñu yëg ko. moo tax nga gis ñenn ñi di jaay fit ñaari fan ñett yu ne ñu ne ci télé bi di saaga, seen wax yépp nag saaga la, amul leneen. moom Macky Sall moo leen ngemb, moo leen may fit. waay su ma demee sama dëkk waa UNACOIS invité ma ñu war a waxtaan ci économie locale bi, nit nekk fii du ma fi dugg ba tax nga dem yenn sa gàngoor ñëw di ñu attaqué. est-ce que dégg ngeen Macky Sall condamné violence yooyu? mus ngeen ko dégg mu ne je condamne l'attaque qui a été perpétrée contre Ousmane Sonko à tel endroit? kan moo ko fi mus a dégg? musul am. su paree taxaw ne parce que moom xam nga luy suñu différence, man lu may def dama koy assumer. man du ma mii kër, du ma ay nit ne leen dem leen saagal ma, dem leen dóoral ma taxawee ne. loolu mooy suñu wute. su ma bëggoon dóor ñëpp dinañ xam ni may dóor, waaye man du ma dóor kat, du ma saaga kat, yarewuñ ma ci loolu, xamuma loolu. moo tax suñu papa yeeg suñu yaay yéen laay waxal, ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw diw dafa yaroog nangam nangam. gis nga diw dañ koy natt ci ay jëfam, duñ ko natt ci suy wax ndax day wax waxu ku sedd ak waxu kàkkataar ak déedéet, jëf la ñuy natt. attaque boobu am na 15 octobre 31 octobre ñu delloowaat attaque ba tey ca Ziguinchor. loolu noo ko mën a tuddee? su ma ci yokkee nag jàpp yi ñuy jàpp ci loo xam ne amul benn fondement, te saa suñu jàppee nag njëkk nañu génne alkaati yi ba ay nit gaañu ci. te lii ma wax mooy li nga xam ne concerné na
Pastef kese nee naa violence verbale yi du ma ci wax te nag moo gën a mën a yee fitna parce que fii ku nekk da nga am njaboot am na yoo xam ne mënoon nañ ko régler neneen waaye ñun ñoo toppul yoon boobu téye nit ñi toog xam ni foo xam ne yonent yi muccuñu ci nit ñu baax ñi muccuñu ci ñun mënuñ cee mucc li ma wax keroog nag tànk mi ngi ci ay saaga wax ju ñaaw loolu tàq day dem waaye nag yëkkati ay yat ak ay ngànnaay dem dóor ay nit keroog Ziguinchor suñu gaawuloon am na benn xale boo xam ne fii ci baat bi lañ ko jam paaka deret bi naan faj foo toll mu yegg fa kooku mënoon na ngaccu ba jeex takk suñu gaawuloon loolu barki démb la. ana justice su Sénégal ana procureur ana police ana gendarmerie li gën a garaaw mooy suñuy def yu mel nii keroog bi ñuy attaqué Ziguinchor police nga fa dañ leen woo ñu ñëw fële la ñu taxaw ci kaw tali bi egsi wuñu waaye bi ñu delluwaatee waajal ko waa ji song ñu duma ko duma yu métti woo na police mu ñëw doyul mu woo gendarmerie mu ñëw doyul ñu woo armée ñu ñëw ak seeni mété loolu yéen ñëpp gis ngeen ko 2 poids 2 mesures boobu pour lan kon fii benn violence moo fi am mooy violence d'État te yemul ci loola dama ne lii mooy li nga xam ne moo ñu concerné ñun waaye 23 mars bañ fiy condamné Karim Wade ci loo xam ne man dama teel a wax ni lii du justice ñëpp daal sama kaw may leen lii règlement de compte politique la du justice fan la mujje CREI yi fan la mujje liste bi mu taxawaloon du am na ci ñoo xam ne tey ñi nga conseil des ministres toog ànd ak Macky Sall kon loolu du justice bu ñu nax sénégalais yi xam nañu sénégalais ñu am soif de justice mais dañ leen di nax di utiliser ay leviers judiciaires pour régler des comptes politiques yeneen injustice yi gis neen liñ fi def Khalifa Ababacar Sall ñëpp ko gis te ñëpp xam nañu jaaduwut dara tax ko woon jóg lu dul briser un homme yàq ko tere ko mun a poursuivre sa carrière politique ñëpp toog di seetaan loolu yàggul moom it ak yeneen yoo xam ne ñaata yoon lañ fi jàpp activistes yi parce que dañu war a def marche parce que dañu def benn post ci Facebook nga jàpp leen pamti leen rëpp ci kaso bi boobu jamono ñii nga xam ne dañoo randal alalu réew mi ay rapport am Cour des comptes OFNAC leen nga téye leen làq leen sa gannaaw loolu du violence parce que première violence mooy injustice ku ànd ak man lu la neex def ku àndul ak man boo deful sax ma fenkal la loo def loolu mooy injustice te loolu mooy première source de violence liste bi gudd na te dinañ ko publier waaye la ma doon bañ rek mooy mu jël conférence bi yëpp ma laaj nag bi ma waxee lii ba noppi ma laaj est-ce que fii ci salle bi est-ce que ci Sénégal ba mu daj kenn mun na génne benn acte de violence boo xam ne dafa jóge ci ñun dem ci ñoom dañ ma ko génneel kan moomu mun a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw wala fekk leen ñuy def seen karawaat ñu dal seen kaw wala kan moo ko fi mun a génne amul te du mus a am kon lan moo andi wax ji yëpp imma ñeme na nit ñi ñeme nañ li ñuy def dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf suñ ko ñemewul nag nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan la ñu sant bu dee ñaari groupe tongoo nañu sama alwa soriwul nag sama sëriñ sama xarit sëñ al amin si
li may wax peut-être moom ma ko gën a xam waaye alxuraan da ko wax ci suratul Hujurat bu dee ñaari groupe tongoo nañu verset 9 na ngeen essayer de rafetal seen diggante waaye nag bu amee benn groupe bu beew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu ngeen doog a rafetalaat diggante bi yàlla moo ñu gën a màndu yàlla moo ñu gën a màndu nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan yàlla xam na ni lii fi am yëpp su doon am na benn bu jógee ci opposition benn bu jógee ci Ousmane Sonko kon dootuma xaj ci dëkk bi dootuma fi xaj mais lan moo waral na Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique rawatina Sénégal ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur mooy dañuy sax soo ne opposant la ah waajal de di nga dem kaso lan moo ko waral pourquoi xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp tubaab nit mën a opposé subaak ngoon et cetera mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso Sénégal boo ne opposant la rek li ñuy njëkk a xalaat ah mbaa waajal nga sa bopp ah dinañ la dóor de ah dinañ la yóbbu kaso de pourquoi opposition crime la wala lan la nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur fan lañ ko bind ci réew mi loolu nag dina fi dañ ci nii wala ci nele dina fi dañ wax naa ko léegi Macky Sall ci la ñu am ci président moo ci gën a violent moo ci ëpp fitna ndax li ma cité nii amul ci benn nguur bu mu am gisaguma ko fi moom ci juróom ñetti at lii lépp def na ko fi te su ma continué woon cité boo matul 15 minutes encore ñi ngi fi may cité loolu ngir ndax lan te li gën a garaaw nag nit ñee koy nax ay nit a taxaw naan waa ji c'est un grand stratège politique nga stratège politique mooy ñoom Mahathir mooy jox lañ la réew def nga ñaari mandat réew ma soppeeku na nit ñi seen jafe-jafe wàññeeku na réew mi tegu na ci développement loolu mooy stratège politique waaye stratégie politique boo xam ne njuuj njaaj rek pour liquider adversaire mu am des pseudo analystes yoo xam ne soo leen gisee ci télé yi Macky est une bête politique bête way ñoo xam nañ ko tuddee nañu bàyyi nax suñu bopp ñeneen ñi gënuñu ñu ñeneen ñi mën a taxawal démocratie ñu am des règles de jeu transparentes nit ñi di compétir ci ni mu gën a rafetee li tax ñu gën ñu sénégalais bu jógee fii dem dund Italie wala Allemagne wala États-Unis wala feneen yàgg fa mujj faa am nationalité da ngay gis règles yooyu nangu ko pourquoi suñu nekkee fii ñun suñu biir ñu bañ ko loolu ñàkk sa bëgg sa bopp weesul loolu Macky Sall doonul réew mi te gënul kenn fi ci fépp fu ñuy nattee nag ngëneel gënu fi kenn kon loolu il faut mu jeex may wax nag ni ñun duñu nitu fitna suñ doon nitu fitna keroog ci mois de mars bi xam ngeen ni kon heure bi demee na leneen ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam ñemeetul génn kilifa yi buñ ñu nee lii lañ leen sant defee nañ ko noonu nitu fitna du def loolu dañuy dekk dafa fekk ñu nekk ñu njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am ndax def na ko ñeneen ak ñeneen peut-être conditions yi dajewul woon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey duñ ci teggi suñu tànk ëllëg dama ko wax mu leer nañ duñu dóor kenn du ko mës a gis duñu xas kenn duñu yebal kenn fenn waaye dootuñu nangu ku yor ay gannaayam di ñu dóor ma wax ko mu leer nañ mu des nag léegi ñaar ba ñett ci ay wax yu ñuy dégg ma bëgg yow askan wi laay waxal ma leeral ko léeg-léeg ñu ne waaw moom li mu wax respecté wul marabu yi respecté wul kilifa diine yi su doon ñi